fooreb sunum réew xam bu baax lëmu-lëm ca biir tàbbi naa ci foore bu nekk mais bi ma tàbbi tey gis naa ni mooy bi ma daa fi wër ay weeri weer dafa tuuta tuut naataange wër ko ci gépp wet am meññetum màngook orange tàndarma ngeer taw baa ngi taw teen yaa ngi yol déeg yépp taa géej gaa ngi bëmm di duus rekk dex yaa ngi riir ay teeni pétrole ñoo ngi fekk benn benn ci donji jamaa wetu soowu gaat gis naa fa or ma doxaat lu tolloog ñett ci kilomètre gisaat nii maa gu ngande ka toog caroon ga di génn góor ma nga naa dalal ak jàmm yaa ngi ci Sénégal réewum teraanga la kër gu waay dugg añ ba suur fit fayda jom bañ ak noteel jàmbaar ba dem suuf si nga gis kàngam yu ràññ ku ñoo fi góor Cheikh Bamba ak Mam Maodo Malick Cheikh bu kun taag Cheikh Issa Lay Cheikh Omar moom Fuuta Toor Lat Jooru Ngoone Latiiru Jóob ak saaxe war buur siin ca siin wal jooja ak ndeela jéeri joor allin sitooyee jaata ak albuuri njaay almoori ak dammeel ya goor suufas kajoor monsieur Abdou Diouf Mam Abdoulaye Fara Wadd Njaag Macky Sall kor Mariama ak Léopold Senghor ku ci nekk xeexal naw ñoñam ngir bañ noteel Lat Jooru Ngoone Latiiru Jóob ballan ko dóor waawaalo Lingeer Marka Jaay dëgg dëggi gor moo boole woon tal bépp jeeg buy daagu ndeer Sénégalu jom Sénégalu fayda ak ngëm-ngëm ak Sénégalu bañkat yaa ngi nii yegsil ci biir benn bopp lan xale wekku mag yit yërëm ka ko féete ndaw ba du koy tegi fit naa ko dóor mi di keng ñu taajub ceebu jën maccaatu teg attaaye def léwél ak baneen deuxième bu for séeréer kalanteeg tukkulóor njaay kal na jóg néew doole jeeg way am ji toog bokk benn reer ku ci xewle doomi bàjjanam naa jaam sa ngam kër na jaay walee neex am jabar feesal sa biir bisu it jigéen ñu otee su bokkule genn col doo romb fenn ba xàmme kuy ñeeñoo ki gér dëgg dugg mbaar ude wulli der jàllo jaayi soow pël màng law ba di yett ay mbol dee ki kuur nappkat bi tëmb ji maare mbaas coof ak jalañ fëttaaki yaax ak sëdda dem teer géeju mbuur baykat bi tax bay aw jiwam ba mu ñor mu góob jaay xaaj ba ca des mu dund ko weeri weer pël gàddu yat jiital juróom ngay màng rek léeg-léeg mu rey wennaw bayam wut pombu teer sol dallu ngaay wut màngo puut jënd géej ju ndar lii xonxalit sunu ceeb tomate bu waa Podor Sénégalu démb ngi nii ma jaale ko gaa yi tey siggi leen di gaale ni lii ma lim lu ci ëpp réer Sénégalu démb ngi nii ma jaale ko gaa yi tey siggi leen di gaale ne lii ma lim lu ci ëpp réer Sénégalu tey siggil ndi gaale cosaan la wëy dalalal sa gan gi waral tëloo jaamooti buur jal naa la jom jal naa la ngëm jàll ak njullit jal naa la kersate jàll la it dëgg-dëgg góor jal naa la ngor jal naa la yar ndax faatu nan jal naa la yiw jal naa la wormal weeru koor jal naa la sol xaftaan yu ngandaki caaya ak nel fonde ak yéegal tubay raccital sa ñoor siggil ndigaale sa mag ya ndax muñ nan ba dem jël peeye yóbbu ñi mujj a dikk di dagg ndeer diiney financement tax ba nit di ngat sëriñ bi ko teemu doon ab jaam bu ñuy tàbbal ci fuur nit tey la taawam mbaa ndeyam ngir am alal ñeetaal ganaar am ñoñ deret lan dëkke tuur mag siif rakkam bàyyi jiit la siif doom jëm dëkkal violence bi tar na ba góor ñi mel ni ki bëy yu góor wujju tam na aawo ba aawo naawtal na wu jëm jëkkër ja jëng faral ka neex ko des mu góor lamb yi golaa fiy dox ku jekku moroom ma tër rangooñi baa doolaa di siim cere yàpp buur lamb yi golaa fiy dox ku jekku moroom ma tër rangooñi baa doolaa di siim cere yàpp buur Sénégalu ñaawteef ak pexe gi ñu nekk tey Sénégalu ñaawteef ak pexe gi ñu nekk tey ku ne dëkke mooy kaw suuf sii la suñ kàngam yi góor mu du jàkk njaay siggil ndigaale li xew ci réew mi ku wax ko doon waxkat bu mel ni ki Xanda Nduur yéen ñii fi teew siggil leen ndigaale li xew ci réew mi ku wax ko doon waxkat bu mel ni ki Xanda Nduur